ngeen jëf mbokk yi cité internet yi Buzz Sénégal Actu jeudi 2 novembre 2023 Dame ci yëkkati ay kàddu demoon fële nga xam se moo di cee DG ànd ak ki nga xam se nag moo di cee Ndale Fall ak Maimouna Bousso moom mii di Dame ci yëkkati fa ay kàddu wax ne nag Macky Sall instant bi jaay doole gu méttee métti rek lay jaay doole ki nga xam se moom moo di Ousmane Sonko pour rek du dem ci élection présidentielle 2024 ndax daal Ousmane Sonko mii daal bu demee élection rek daf koy jël te ki nga xam se nag moo di Macky Sall nag loolu rek lay bañ xam na ne bu fa demee daal sàcc gini sàcc daal dafay dañ ba tax na nag moom mi di Dame Mbodj wax na daal jaay doole gi nag dafay dakk ndax Ousmane Sonko dafa war a jot nag ay fiches de parrainage wax na nag ci Ndella Fall moom daal nii muy doxale nag du dëgg du yoon waa nag waa direction CNA ñoom daal di leen def li leen war jaa ngeen jëf